seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi yaxluqu ma yasaau wa yaxtaar wa ashhadu an la ilaha illa allahu alwahidu alqahar wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu المصطفى المختار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين bokki jullit yi ginnaaw bu ñu santee sunu boroom tey julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam di ñaan yàlla dolli ngërëm ak leer ak barke ci sunu yaakaar Seexuna al-Xadim radiyallahu anhu ak njabootam ak i taalibeem di ñaanal mboolem way daw luy julli yi jiitu yépp di ñaan wóotaatam wii di Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi ca dolli ay wéram ba mu eggalee ay yéenéem te nu ànd ko moom di ko ñaanal mboolem ay bokkam di ko ñaanal mboolem jullit yépp mbokk yi ñu ngi leen di dénk di leen fàttali ginnaaw bu ñu dénkee sunu bopp fàttali sunu bopp ñu gën a farlu ci ragal yàlla ak topp sunu borom te xam ne sunu borom binduñu lu dul ñu jaamu ko lu dul ñu topp ko kon nag nañ ci góorgóorlu jamono yu ne ñu xam ne àdduna fii ñu nekk du kër waaye ab jaaruwaay la nan xam ne ñun ñëpp dañoo nekk ci tukki jaar ci àdduna sii nag muy jaar waaye bu ñuy dallu rek waaye fan jëm nag mooy àllaaxira ca sunu borom nan xam ne dama mel ne kuy jéggi aw yoon rek kuy dox ci yoon ba jot garab gu sedd nga taxaw di dallu waaye fa la tax a jóg nag du garab googee nan xam ne ñun ñi àdduna fii garab gu jaar rek la di dallu waaye danoo am fu ñu jëm ndax ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa noonu fi dunya illa duyuuf wa maa ala duyuuf illa rahim ñu xam ne ay gan lan rek gan nag na xam ne lu ngan nga neex neex day ñibbi day laxasaat kon nag nan koy waajal bu baax fee nga xam ne mooy kër ga muy àllaaxira ci def lu baax a topp ndigali suñu borom ñu xam ne suñu borom nag yërmande gi mu yërmën jaam yi ak ñeewantu gum ñeewantu ñoom jamono yu ne da leen di indil ay promotion yoo xam ne bu dikkee seeni jaamu yàlla rek koy ful da leen di jégal seeni bakkaar da leen di nangul seeni ñaan bari na ci at mi lool promotion yoo xam ne suñu borom dana koy defal fii ñu toll nag promotion yi ci yooyu ci la bokk muy fukki fan yi tabaski yii fukki fan la yoo xam ne loo ci def sunu borom da koy ful goo xam ne amul fu muy yem fukki fan la yoo xam ne suñu borom da ciy jégal suñuy bakkaar fukki fan la yoo xam ne suñu borom da ciy nangu suñuy ñaan kon nag nan ko fonk bu baax dundal ko ndax fonk gu ko suñu borom fonk moo tax mu giñ ci fukki fan yi mu wax ci alxuraan bismillahi rahmaani rahim wal fajri wa layaalin ashrin wa layaalin ashrin yooyu mooy fukki fan yi ñu nekk fukki fan yi tabaski fonk googu suñu borom fonk nag moo tax muy giñ ci fukki fan yooyu kon nag nan ko fonk bu baax di ci gën a góorgóorlu ci suñuy jaamu yàlla bu baax gën cee fonk jàng alxuraan bu baax gën cee fonk tudd yàlla bu baax gën cee fonk sabbaal ak allahu akbar surtout moom lañ ci gën a fonk kon nag nan koy fonk ci weer yi ci fukki fan yi fukki fan ne loo xam ne jaamu yàlla yu bari dañ koy mën a am ci biir ndax aj Makka ci biir la nekk moo tax fii ci fan yi ci nekk ci la Makka di teeroo ay ganam ganu sunu borom yi duyoofu rahmaan lañ leen di wooyee boo demee Makka ñëpp a nga fa jëm fi mu ne fas yéene def seen warteef woowu muy aj Makka
muy waxtu yoo xam ne waxtu yi nangu ñaan la, waxtu yi mbég la, waxtu yi texe la, waxtu yi teraanga la, waxtu yi bernde yi yéemane suñu borom la. kon nag nan ko fonk bu baax, ndax at mu jot bu agsee fii xelum jullit yëpp ña nga nekk Makka, ña mën a dem ña nga foofa di joxe seen aj googee, waaye ña mënut dem itam seen xel nga foofee te sunu borom la muy may ñu nekk Makka ca mën a aj ñi mënut a aj itam fukki fan yi may nañ leen loo xam ne mën nañ cee dabu ñu nekk Makka. kon nag nan ko fonk bu baax. yàlla dafa yoonal ci fukki fan yi ku ko man nga di ko woor lu dul fukkeel ba bis Tabaski moom kenn suñu ko woor, waaye juróom-ñeenti fan yi ku ko man dee ko woor ndax mën naa defar li des ci at mépp. bëgg nañ ku baax itam ku ko man nga ciy tudd yàlla lu bari, ndax yàlla wax na ci Alxuraan wa yazkur smallahi fi ayaamin maalumaat. ayaamun maalumaat jumhurul ulamaa wax nañ ne fukki fan yi Tabaski la ci sunu borom jublu. kon bëgg nañ lool, sopp nañ ku ci def laa ilaha illallah, kuy wax allahu akbar, ku ci sant yàlla ak ku ci sàbbal sunu borom. rawatina wax allahu akbar nga di ko wax ca kaw sax lan bëgg wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar falillahi alhamdu. bëgg nañ nga koy faral di wax lool. wax na ne ibnu Umar ak Abi Hurayra bu masaa toll ci fukki fan yi ñoom dañuy génn dem ca marché ba di wax loolu ca kaw naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar falillahi alhamdu. di ko wax ca kaw ca marché ba du ko dee nit ñi itam di ko wax nga bëgg a dimbali nit ñi. ibnu Umar ak ibnu Abi Hurayra radiyallahu anhuma ñoom noonu lan daa def. kon nag nan koy fonk di ci takk biir bu bari ci fan yii. fukki fan yii ci la yawma Arafa nekk. yawma Arafa nag mooy bis bi gën ci at yi ci at mi afdalul ayaami moo ko doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalul ayaami yawma Arafa. bis bi gën ci bis yi mooy bisu Arafa. bis la boo xam ne bëgg nañ ko woor ki ajiwut bëgg nañ ko woor ko lool, ndax wax nañ ne boo ko wooree at mi nga wéy jiitu loo ci bakkaar boo ci amoon sunu borom dana la ko jéggal, ak at mi nga nekk bakkaar yu ndaw yëpp sunu borom dana koy jéggal boo ko wooree. ban ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko koor yawma Arafa lu ñu ci jëree mu ne yukaffiru sanatal maadi wal baaxiya, li des ci at mi ak at ma nga weesu da koy farse bakkaar. kon lu mat a fonk la. bis la boo xam ne tan bëgg na ni ku ci sàbbaal lu bari lool, sàbbaal sunu borom di ci sant sunu borom, waaye di ci wax laa ilaha illa ak di ci takk biir jooju ma la waxoon fonk nañ ko ci bis boobu lool. bis la boo xam ne bisum ñaan la itam, bis bu ñuy nangu ñaan. wax na ne xayru duha Arafa, li gën ci ñaan yi mooy ñaan gi ñuy def bisu Arafa. kon nag nañ ci fonk ñaan, waaye bisu yawma Arafa itam li gën ci luñ ci tudd yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayru ma xultu ana wa nabiyyoona min qabli, li gën ci li may wax bisu Arafa ak yonent yi ma jiitu woon yëpp mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. kon bisu yawma Arafa bëgg nañ lool kuy wax lool laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Aysa radiyallahu anha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bisu Arafa mooy bis sunu borom di ëpp lu muy goreel nit ñi ci sawara. amul benn bis boo xam ne lu toll ne lu sunu borom dana goreel ci sawara ci Arafa, amul beneen bis bu ko mel noonu. wax na ne bisu Arafa bu jotee yàlla day wàcce ba ci asamaan su jege sii di puukare woo ak nit ñi naan xoolal sama jaam yi. Ibnu Habaan waxaat na ne amul benn bis bu gën a màgg ci yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Habaan moo ko nes li jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul benn bis bu gën a màgg ci yàlla bisub Arafa. yàlla day wàcce ci asamaan si adduna sii di puukaroo suuf si waa asamaan si. ñi ci asamaan si suñu borom dañuy puukaree waa suuf si neen xool leen sama gaay yi
xool leen nin fundooñe nin sonne ñëpp a ngi aj mbedd yëpp fees dell ak nit muy wax malaaka yi yooyu neen xool leen sama gaay yi nin mel te defuñ ko lu yaakaar sama yërmande waaye na leen leer na wala mu yaraw xasaabi duñ gis sama mbugal mukk falam yara ak suru xatiixan min naari min yowmi arafa bisub arafa li ci yàlla goreel sawara du ko def ci beneen bis Malik radiyallahu anhu wax na ne bisub arafa mooy bis bi seytaane di gën a tuuti mooy bis bi muy gën a torox mooy bis bi muy gën a mer lu tax li sunu borom ni wàcce yërmande ak njëggal ci jaam yi moo tax bis booba mooy bis bi seytaane di gën a mer di gën a xolam di gën a tàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Jaabir moo ko nettali ne bu yow ma arafa dikkee ba yàlla sunu borom di puukare woo malaaka yi naa leen xool leen sama jaam yi nin mel ñu ngi ñëw fag sonn jóge ci mbedd yëpp fees dal la waaye maa ngi leen di seeral yéen malaaka yi ne jéggal naa leen ñoom ñëpp nee naa boobaa malaaka yi dana ko moo ne diw sàngam mi ngi ci de ak diw sàngam te ñoo ne de ay tooñkati ay defkati bàkkaar la ñi nga jégal de diw sàngam mi ak diw sàngam mi diw sàngam mi de ñi ngi ci biir ñooñu te ñoom day moom ay ñaawteef la ñuy def ak lu araam waaye du tey yàlla neen xafartu lahum jégal naa leen ñoom ñëpp de kon nag bis la bu masa fonk fukki fan yi ci la guddik xeet tabaski yi nekk bu nee suba la tabaski moom guddi gu am solo la guddi ñaan la guddi jaamu yàlla la guddi gu suñu boroom de nangu ay jaamu yàlla la kon mooy nan koy guddi googu nan koy màggal bu baax a baax te ñu fonk xarit tabaski bi ñu war a rey ndax wax na ne bu ëllëgee bu ñuy jéggi siraat ku ci ne sa xarum tabaski moom ngay war kon nag ko ci rey xar mu tuuti moo xam ne attanu la rek koy ban def jéem a am xar mu baax ndax boo ko waree mu mën laa gaaw a jàllale bisu tabaski itam mooy bisu fukkeel ba bisu boobu moom kenn du ko woor waaye bis bu am solo la moom it ndax bis booba ci la aj makka ci lay mat ci ñaaj yi mooy ponk juróomee bi aj makka bisu tabaski ci la nga koy defee ndax ci ngay sànni jamratul xaqaba ñu wër tawaaful ifaada bu fekkee du ko woon nga def safa marwa daal di watu sangu watu sax ak jeex ci bis boobu lay amee kon nag bis bu ci lay matale ci la ñuy matal ak aj ci ñi aji waaye ñun ñi nga xam ne itam ñoo ajiwun tam bis boobu ci la ñuy julli iit muy feet gu màgg feet gu rëy ci julli yëpp bis boo xam ne ci la bokk yi daje xar yi di ci daje soppe yi di ci daje bi nufuusin shaafiya wa xulubin zalima wa bi ixlaasi ñëpp ku ne yéene sa bopp la nga yéene sa morom li nga yéene sa bopp xol yi set xol yi mucc sell bisu tabaski boobu leen koy am muy bis boo xam ne ci la ñuy jokk suñu bokk bis yoo xam ne ci la ñuy dox suñu diggante bis boo xam ne ci la ñuy teral jirim yi waaye ci la ñuy dimbalee ñu ñàkk ñi ak foqaraa yi ak masaakin yi kon bis la bu am solo moom it nan ko fonk bu baax te kuy julli ji boo ko mënee yoon wa ngay jaar ba ngay dem boo dëpp nga jaar ci waneen loolu sunna la mbedd bi ngay jaar boo julli ji boo dëppee nga jaar ci meneen ndax seeral mbedd mi ne fa nga jaar bu kay jaaree fee lu ci jublu woon mooy mbooloo mi bari ci ñi ngay romb ñu julli wutoon ba xam ne mboolem julli maa ngi ñëpp a ngi dem jumaa ja ñu xam ne bu jullee ba noppi am na ñetti fan wala ñaari fan yu ci topp moom la ñuy wax ayaamu tasriq ayaamu minan bu ajee ba aj gi jeexee ci bisub aj gi moom it wax nañ ne dañoo bëgg bis yooyu nga koy tudd yàlla lool mooy ñetti fan yu topp ci tabaski yi moom la ñuy wax ayaamu minan boo nee ci alxuraan moom waskurullaha fi ayaamin mahdudatin googu moom la ñuy wax ayaamu tasriq mooy fan yi nga xam ne moo topp ci tabaski yi dañ ciy sànni jamra yooyu itam bëgg nañ bu baax di ciy tudd yàlla lu bëree bëri même ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk ci kër yi bëgg nañ saa boo sëlmalee julli di ko tàmbalee ci bisu tabaski ba teg ko saa ni ba ci ëllëg ba ci ñetteel fan ba saa boo sëlmalee nga wax allahu akbar
allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allahu akbar allahu akbar fa lillahi alhamdu bëgg dan saa bu sëmalee jàkk yu bari imaam yi danañ ko def waaye léegi imaam yi danañ ko fàtte waaye sopp nan saa boo jullee bu tàmbalee bisu tabaski ga ba ca ñetteelu fan ba ngay wax loolu ginnaaw julli waaye sopp nañ tam nga koy wax ci lu julli di ko tudd lu bëree bëri koor gi ñu sopp nag ak kii ci bisu arafa ñun bul tënku nag ci ne bisu arafa bu màkk waa màkkee taxaw rek nga yaakaar ne bis booba ci ne la war a koor ci nga war a def li nga def ñun juróom-ñeenteelu fan bi moom lañ jublu ci bisu arafa ci ñun waaye jubluwul nag bis ba waa màkka taxaw arafa rek moo tax yow bis booba nga war a ci nga war a def li ngay def déedéet juróom-ñeenteelu fan ba lañ jublu ci bisu arafa ak foo ko nekkee nag ndax adduna si bokkuñu am na ñoo xam ne danañ jiitu màkka seen bisu juróom-ñeent am na ñoo xam ne màkka dana jant so te seen bisu juróom-ñeent du agsi kon nag dañ koy tënk ci juróom-ñeent fan faskurullah ayyuhal muslimun ala haasi nihma al asima nan sant yàlla baax ci yàlla xéewal gi mu ñu xéewale jamono yu ne mu ñuy may ay promotion yoo xam ne danañ ci mën a jariñ ñu xam ne loolu ndimbal rek la jublu ñu Usmaan Hasbaan Nahdi yi wax na ne ñetti fukki yi mag ñu baax ñëpp dañ koy fonk fukki fan yi mujj ci koor ak fukki fan yi ñu nekk yooyu tabaski ak fukki fan yi tamxarit yooyu yëpp ay promotion yoo xam ne bu dikkee nañ ci yokk suñuy jaamu yàlla ca bañ koo yamale ak bis bi ko njëkk nan fexe ba xéewal gii nekk ci bis yi ak yiw yi ci nekk ñu màng ko ca bañ a bokk ci ñi saggan ba bis yi jàlle ñu jàppe ko ne bis yow yoon aqulu qawli hasa wa astaghfirullah li wa lakum wa li bil muslimin alhamdulillahi allazi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ma hallala muhallilun wa kabbara